Serigne Dia Bombardier Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye ñu ne ko foo jëm mu ne génn gu ma Pikine damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp bi nga déggee mu wax la baat yooyu Eumeu Sène lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm Fadam gaynde lu beeg bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko dégguma la ma ne ñëwal baxlu gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko su ma la déggee le 3 yàggatul le 3 lay safe ci biir géew gi le 3 lan moo fay saf le 3 lay safe lan moo fa war a xew ci biir géew ba waaw yàlla baax na Modou Mbaye Eumeu Sène jàpp nee na Franc du suul ay tàggam jëflante ak moom Franc loolu de bon moom mu ngi gis baxlu bi ak tàngul bi waaw forcé wu ma ko sama bopp de c'est naturel da ngaa baax leer naa la wax ya ay waay Modou Mbaye waaw yàlla mooy maye mooy xañe mais fu la fayda jom ci man la ne du ma tricher waaw su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi combat yi gën a metti ci làmb moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan loolu moom moo ko war a bëre mu bëre ko waaye bu ma demoon noonu boobu bu ma tolloon bu ma fekkee woon waaw bu ma fekkoon du ci dara du ci métti Franc sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu mën nañ faa yegg buñ fa yeggee lu fay xew ba le 3 Modou Mbaye li yàgg am ci sa combat ñu yàgg gis sa ay combat lu bari saa yi koy def da ngay xeex ay combat yu ay xeex bu doy waar da ngaa tiit xamoo ko tiit ñu gis ay combat ak gladiateur lu bari moom ngay bëri Modou Mbaye Eumeu Sène maa ko dàq bëre maa ko pour doole maa ko gën a capable Franc bu jóg le 3 lay feeñ barki yoon bi le 3 lay feeñ yaa fi dàq bëre boo xam da nga am min suuf si mu ne moo la dàq bëre mu ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da nga am min suuf si nga am yaa fi dàq bëre waaw loolu naa sawar a tontu waaw man may seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd soxla ma benn bëy ay gaynde rek laa leen fàdd lekk Modou Mbaye gars yi déglu leen waay Modou Mbaye may leen ma lii neex na de Modou Mbaye Babou Ngomay sa baay ñëwoon ma ne yaa fi dàq bëre carrière am ces dernières xoolal combat yi xoolal combat yu mu bëre xoolal combat yu mu bëre yan combat la bëre yow reporter nga xoolal combat yu mu bëre kii waaw yi mujjee bëre metti na de Franc le 3 su lay capté 10e défaite am moom it te maa koy jox déggoo ma de ama ma ne xoolal combat yi may gagné xoolal champion yu ma daan ñëpp ay jamaa lañ man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji Modou Mbaye ku ci nekk 2 fois laa la daan saay buñ jugee ñëw ma lay moom xoolal combat yi mu daan dama ne moom xoolal combat yi mu daan saay buñ jugee ñu mu daan ñëpp boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon waaye man maag ñooñu bokkuñu te ñooñu ñi ma daan am na ñoo xam ne yaa leen indi woon yaa leen yabal yaa leen préparé coow li jar ko le 3 yaa leen préparé comme ba le 3 ñoo leer yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom nga naan ma ay yaa fi dàq bëre yaa fi dàq bëre waaw séeréer yu waay da nga am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def pëpp nga rek bañ jàppante di nga xam kuy pëpp mais Eumeu Sène buñ jàppante nga xam kan mooy pëpp dama lay daan Fadal waay man maa ngi lay xaar ba le 3 la ilaha illallah waaw yow da ngaa tële mënoo bëre waaw baax mënu ma bëree wan ma ko bu bës baa wan ma ko le 3 dama la koy bu bës baa di nga jooy ñu yow Eumeu Sène ama lan la Eumeu Sène Eumeu Sène lan la sa diggante ak Franc fukki ko lan la quel est le problème tooñ bu yàgg bi la communication bu yàgg bi la doo champion d'Afrique maa la dàq bëre munoo bëre lan la je vois damay gis sa regard non ba le 3 bi dafa ma neex ndax lan non le 3 bi dafa ma neex nu mu la neexee non nu muy jege si nii damay gën a neex mais ndax lan waaw dama xam ni coow li léegi mu jeex Eumeu Sène yaakaar naa ne nga déggee champion boo xam ne nii Fadama ñëwal coow li buy jeex waaw day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi yow nga jooyloo Eumeu Sène kii dama koy jooyloo yow nga jooyloo Eumeu Sène mi bala 3 yow di nga ci xam Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo 2 fois Eumeu Sène a ko daan buur le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan buur man maay bëre yow yaay bëre man maay bëre ak moom nekkatoo le premier ministre bala 3 buy ma rek bala 3 ay jooy lay ànd ak ñibbi moo ngi ay mbokkam buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade bi ndax lan baax na ban suusi da nga koy duma yàlla baax na ki daa mun duma ki kan la fi duma buur wax ma ku mu fi duma Sa Thiès barki dem moo Ndiaye keroog bu muy bëre ak sama père Khadim Ndiaye ngelaw bee ko laal suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi mu naan ay ñu naan dañoo abandé combat Modou
Modou Mbaye. yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye. waaw keroog muy bëri sama père Xaalim Ndiaye. ñëwal loxo bee dem. loxo Xaalim Ndiaye bee nekk nii. waaw ñu naan dañuy abandonné combat bi. Eumeu Sène. mu naan dafi duma kenn kii muy duma. man bul ma xoolee foofu xoolal sama combat Gris Bordeaux. damaa xëy at ni bi taf seen. waaw léegi combat Xaalim Ndiaye foo ko bàyyi. waaw fii la bëre ak Zallo ñaata yoon la bëre ñaata minute la bëre Zallo te boobu Zallo mag la yaa ngi may dégg boobu Zallo mag la mu nekk ci. mu nekk Zallo champion la de. non loolu kenn waxatu ko. Zallo champion mag la respect à Zallo mais boobu Zallo âge yi seen âge yi tollowul moom foofu mu tolloon di bëre Zallo man foofu laa toll di bëre yow te dinaa la ko wan nag du ma bëre yow loolu. Eumeu Sène. waaw ngay bëre ak adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. ngay bëre ak adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène ñi nga daan ci làmb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw te Franc mi mës ta déglu benn champion ci biir géew. kii du ñëw sama kaw. lu tax am Franc du ñëw ci sa kaw. non du ñëw sama kaw. Franc wul kii wul nee waaye kii ay waxu kaso lay wax rek ay waxu ay kii day coxalaan xelam. lu tax. équipe buy gagné kenn du ko changé. on change pas une équipe qui gagne. non. Franc jàkkaarloog Eumeu Sène nga wax ko loolu. waxal ak buy gagné kenn du ko changé. ki doon ñëw mooy ñëwaat te damay ñëw dal sa kaw. baax na. la ilaha illallah. am na solo waay dañuy waxtaan baax na. bu dee kër séeréer yi bu ñuy waxtaan dañuy tax micro dina leer. tuuf rek. Mbaye loolu neex na. Eumeu Sène. Mamadou tiit na. xale bi ngay dajeel dafa def lu jafe ci Pikine. waa gars yi s'il vous plaît waa wuy leen Eumeu Sène mu ne ngeen déglu xale bi ngay bëre dafa def lu jafe ci Pikine. dafa dugg Pikine daan fa ay mbër te dama laa seetaan ci sa carrière mbër mu dugg Pikine def fa mbir. waaw Modou Mbaye sama yaram daw na tey. Sàppale man dama tiit. wuy ma. oh maa ngi jooy. waa gars yi wuy leen ma fii xale bi dafa am lu mu def Pikine te ci sa carrière waa gars yi s'il vous plaît waaye nag on est à la télévision non lii wateewul si moom. ba ñëwaat xale bi daa ravagé Pikine te dama laa seetaan ñi dugg Pikine ñëpp daje ak yow léegi kii ak li mu def Pikine. kii le 3 léegi dugg Pikine. la ilaha. Eumeu le 3 léegi dugg Pikine ci. waaw. maa la ko wax. bu ne dootoo dugg ci Pikine sa ñëw Pikine. waaw ba le 3 rek. le 3 rek ba le 3 yaagatul le 3 yaagatul. waaw. Eumeu Sène Franc jug na sa kanam léegi taxaw. li nga gis loo ma ci wax. li nga gis. taxaw sa kanam. waa entraîné na nag. entraîné na. waa xale la am na doole. xale la am na doole. waaw xale la am na doole. mbokk yi yaay wax ba léegi de. lamb yaay la wax ba léegi de. yow. Modou Mbaye wuyul loolu. yaay wax ba léegi de. baax na. aja ci suuf waay. Nabou yaa daan kaay yóbbu ñu ngewel. damal jël micro bi nga yóbbu ñu ngewel.